waye amna ño xamni daño gawa tok amna ño xamni daño gawa tok wali setu ko bañ te fi du neex Real Madrid ko bañ ko ay wa yo eh ma gol ya ngi fe ana wa paris ak wa barça ki neena ma aba da nga faté wa paris ak wa ba ma ngi sen heure moy soko jot ana wa paris ak wa barça s'il vous plaît sincère len ngén manifester wu né len ñongi ni même ak lu mëna xew manifester wu len ngén ni ñongi ni aduna amul solo wa barça sen yo nekkul ci marché bi yow ñu jënd ay mayo paris amna ño xamni xam nga liko waral moy sen équipe amul Benzema Barça Paris ba xol ya ngi fe ba xol ya ngi fe ay ñu sunu xol xam nga parce que am nañ Benzema ak Modric Barça Paris wa Barça Paris wa Barça Paris ba xol ya ngi fe wa Barça Paris Barça ni bañ Real liko waral amuñu Benzema ak Modric Vinicius kuko bañ amna yow ki Messi Mbappé Neymar bu ñu wéddi xaru surveiller len Papis May Claude Mendy Bouba DJ Khassa liko waral moy Elas Keita DJ Padros ba xol ya ngi fe ba ici ba xol ya ngi fe man sama xol bi mo sa fay ne ba xol ya ngi fe ba xol ya ngi fe Yassine xam nga sama dom bi Seydina Mohamed dafa bëgg Lionel Messi ni sétane match Paris bi ba ci deuxième mi-temps bi mune ma papa ana Messi mané ko ndax réri wul ni deuxième mi-temps bi ñepp Messi lañ ñoon sét kenn gisuko man Messi mi wa Messi papa ana Messi mané ko est ce que demul réri xam nga mak day xif mak bour la lu mu def yalla ban nako waye kenn sansé ko dé Messi dafa tok ba son rek gisatul bal mu genn réri ba seen kër ak xam nga mom min Espagne xamna restaurant yu bax yi genn dem ci ben restaurant rek réri wala marché bi jeex mu ñëwaat zé mak la légui la ma Babacar Fall di wo dima laaj ndax duñ wax ci Modric ndax dañoo nara bay ni mu jall duñ wax ci Modric maniko ak Vinicius man dal demb wa Real dal ni def sama xol bi motax Yassine Pouy tay ma xey ni damay wor la ñu fatima yi xëd man tamit gis nga nit ñi nga leen wax dara duñ ko def lutax yewu ñuma xëd mune ndax duñ wax ci Modric Modric bay ko yalla rek yalla mu meuna fay yalla nako yalla fayal Babacar Fall Yassine wa Barça yi ak wa Paris ma ñew sé ma tégal leen son wal sék bi mi way amna ño xam bu ñu wéddi xal ci deuxième partie bi ñom lay animer wa Paris ak wa Barça ndaysan yalla yalla samal ma leen ay xalé lañ Yassine ay moumin xamuñu da Real équipe bu tol nonu Santiago Bernabeu nga xam tabarkal mu xalé yeeyu ko bo amul won sax jom mën nga am jom fit boko amul won mën nga am fit ñene no wa Real wa Barça dañu gungé non wa Paris pour ñu ñëw daal di qualifier fofu pour gënë ñëpp ay moumine ngeen.